ngir topp seen chaîne Jazboul Mouride demal Google tapé Jazboul Mouride bésul benn émission mu yóbbu la YouTube ci page bi nga abonné te activer cloche bi ngir am notification saa ñu dugalee suñuy vidéo seen chaîne Jazboul Mouride di ngeen ko amit ci Facebook Instagram Twitter Jazboul Mouride mi ngi ci waar wi ngir liggéeyal Mame Cheikh Ibrahima Fall. Je commencerai d'abord par m'excuser parce que je devais faire partie des conférenciers. Mais malheureusement, des contraintes, n'est-ce pas, donc ont fait que je viens d'arriver en provenance de Dakar. Donc, franchement, je regrette. J'ai fait de mon mieux pour arriver à temps, mais c'était extrêmement difficile. Mais je ne pouvais pas ne pas être présent parmi vous. Et c'est tout un bonheur et tout un honneur d'être parmi vous. D'être à Mbacké Kadior, là où tout est parti. Là où Mame Cheikh Ibrahima Fall a rencontré Cheikhul Khadim. Tout mouride devait faire son pèlerinage à Mbacké Kadior. Ceux qui m'ont devancé ont certainement retracé la biographie de Mame Cheikh Ibrahima Fall. Mais ce qu'on peut retenir de lui et ce qui est incontestable et que tout le monde accepte, c'est que c'est lui le modèle. C'est lui l'archétype. waaw ma sànni yenn kàddu wolof. waaw maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm bu baax di sant sëñ Babacar Mbow moom mi xam ni ba doon xool tey jamono samay gëstu moom mooy doxinu Mame Cheikh Ibrahima Fall ndax boo xoolee ñi fi toogal Mame Cheikh Ibrahima Fall ñoom ñëpp ay jàmbaar lan ñoom ñëpp ay liggéeykat lan ñoom ñëpp ñu ngi wéy si ndigal Mame Cheikh nag ñëpp nangu nañu ni moom mooy yoon wi li koy firndeel mooy ñu ngi koy tuddee nee nañ mooy baabul muridina tuddewu ko boppam ñu ni mooy lamp Fall lamp bii leeral tuddewu ko boppam yoon wi ñoo ko tuddee lu tax ñu tuddee ko mooy moom mooy yoonu murid moom mooy murid bi njëkk te fii la ko wone avant mi ñëw yoon wi amoon na Sëñ Touba wane na ko woon waaye moom moo ñëw dëggal ko moom moo ñëw wane dëgg-dëgg lan mooy murid moo ni woon ni nu war a def ba nekk murid bi mu jébbaloo kon moom mooy le premier murid am Cheikh Ibra Fall mooy le premier murid ñi fi nekkoon ay taalibe leen woon waaye murid bi dëgg-dëgg mooy Mame Cheikh Ibrahima Fall loolu kenn mënu koo teggi loolu kenn mënu koo ko teggi te boo xoolee ñu ni moom mooy modèle bi dafa fekk moom moo ko doxee ndax lépp looy wut si murid mi ngi si Mame Cheikh Ibrahima Fall moom mooy yoonu murid mooy yoonu murid waaw boo jëlee si valeur yi moom la looy wër si murit maa ngi si Mame Cheikh Ibrahima Fall looy wër si murit te da ko yëkkati ba si kaw fu xam ne kenn mënu faa yegg kon valeurs yi moom moo koy incarné boo jëlee wàllu social moom la wàllu social boo ko jëlee moom la organisation si kër gi moom la ndax boo xoolee ñoom moom Sëñ Touba danoo complémentaire waaw Sëñ Touba mooy ki am gis-gis bi waaye ki ko dëggal mooy Mame Cheikh Ibrahima Fall ñoom ñaar dañoo complémentaire waaw boo xoolee samay gëstu maa ngi nii boo xoolee Sëñ Touba c'est une force statique moom fi muy toog lay toog di yëngal jamono amun ay jamono ko dox Sëñ Saaliw naan Sëñ Saaliw fi mu toog lay toog di yëngal jamono ñoom ce sont des forces statiques Mame Cheikh Ibra Fall c'est une force dynamique
en action waaw ñoom ñaar sont complémentaires ndaxte sëñ Touba bi mu fi nekkee Touba bi da koo tëj yóbbu ko Gabon yóbbu ko Gànnaar indi ko Thièyène indi ko Njaareem yooyu yëpp mu nekk ay résidence surveillée donc fale moom ku xam ne moom mooy dox pour jëmmal yoon wi kooku may maam Cheikh Ibrahima Fall te matal na ko sëkk lépp looy xool si murit moom la même wàllu économie moom la même murit yi ni ñuy yëngatoo si économie ba jaaxal àdduna bi moom la moo ko wone avant benn murit di yori milliard moo fi njëkk ami milliard avant benn murit di am milliard moo fi njëkk amee milliard loolu wér la ay gëstoo ko woon tubaab bee ko bind ay preuve moo fi nekk donc yëngatu bi ñuy yëngatu ñun murit yi war nañ koo sargale maam Cheikh Ibrahima Fall parce que moom moo wone yoon yëngatu na si commerce moo gënoon commerçant bu gën a rëy Sénégal maam Cheikh Ibrahima Fall la woon ay preuve la am commerce amoon ay boutique Thiès ba Ndar li mu am si boutique Ndar kenn mënu koo compter demoon na ba tubaab bi fi nekkoon yoroon commerce bi dañ koo porter plainte pour concurrence déloyale ndax ni mu leen jaaxlee si wàllum commerce ñu dem tribunal mu gagné donc moom ku doon yëngatoo si économie boo jëlee wàllu mbay ba léegi amuñu baykat bu toll ni maam Cheikh Ibrahima Fall ba léegi ba jamono ji amul tubaab bi moo ko bind tubaab bi fu maam Cheikh dem topp na ko fa bind na preuve yaa ngi fi archive yaa ngi fi mi ngi sama livre bi jamono bi muy tàmbalee di bay tubaab bi nee na li mu am si tool mu ëpp na téeméeri tool mu koy lim benn par benn téeméeri tool jamono yooyu nee si jamono yooyu 2000 taalibe ñoo nekkoon si toolam yi 2000 taalibe ñoo ko compté ñoom tubaab bind ko Marti moo ko bind 2000 taalibe ñoo nekkoon si ay toolam bi muy tàmbalee laa la wax de 2000 taalibe lu mat 150 tool nekk si réew mi Kajoor Bawol Siin Saalum fépp moom fay tool fu nekk gerte gi ñëw mu dugg si bayum gerte mu dugg si mën si bayum dër moo ko njëkk a def Sénégal tubaab moo ko bind bayum dër moo ko njëkk a def Sénégal tàmbale ko ba mu nekkee Ndar li ñuy wax maraîchage moo ko fi indi ndax jamono jooju daa dem Ndar gis tubaab bi samp fa li ñuy wax jardin d'essai botanique ñu jël ay garab bitim réew di ko indi si réew mi di ko fi essayer pour mu ndox fi bi mu koy gisee xel mu nàcc mu daal siy lancé wu commencé def lu ñuy wax horticulture mu tàmbale ko boori Ndar ay gànjool ay tasñeer mu dox fa lool mu koy jël di ko yóbbu Ndar di ko fa jaay mu junne tubaab bi bàyyi importer ay fruits depuis la France mu jugee fa ñëw def ko Daaru Bayre Paul Marty fekk na ko fa nag maam Cheikh looy def fii mu ne ko suuf si dana nangu moo tax ma ñëw fi mu bind ni maam Cheikh fekk nañ ko Daaru Bayre mu jële ay plante Ndar sa jardin botanique ba di ko fa jëmbat Daaru Bayre 1902 mu dem Ndar defaat ko fa hôpital principal ba avenue Roume moo ko moomoon toolam la woon dafa doon def bayum dër la fa doon def boo weesoo commerce mi ngi woon si napp bi mu nekkee Ndar loolu sëñ Mame Ndaw wax na ma si lu bëri ay taalibeem la amoon Ndar ñiy napp yor ay gaal di napp bu ngeen soo si commerce lii wane ni ku ñaw la woon bi mu gisee saxaar train tubaab bi di ko dawal si biir réew mi mu xam ni train matt moo koy dawal daa dem ak signé ak ñoom contrat di ngeen jox matt di ngeen ko jaay signé ak ñoom contrat dem si àll bi taxaan matt di ngeen koy jaay mu wax xaalis bu bëri signé ak ñoom contrat waaw waxtu wu mayewu ko maa ngi jégalu bu baax waaye maam Cheikh li ñu si mën a wax mooy nit ki xam ni sëñ Touba moom la tëgg
jox ko àdduna waaw sëñ Touba moo ko tëgg jox ko àdduna ndax àdduna mën see jariñoo du pour ñun rek àdduna bi yëpp bu ñu toppee maam Cheikh Ibrahima Fall àdduna dox ni mu war a doxe loolu wér la te li koy firndeel mooy Mbàkke Kajoor gii ak liggéey bi sëñ Babacar Mbow def bis boo fu ñëwee fekk ay tubaab ak américain tubaab jóge fu nekk ñëw yéemu ndax li mu fi liggéey fu mu ko jëlee ci maam Cheikh Ibrahima Fall kon nag doy na modèle doy na sëkk modèle bu ñu bëggee ñun Sénégal bu ñu bëggee réew mi dox nan topp tànk maam Cheikh Ibrahima Fall nit ku mat la c'est un homme entier waaw dalay ay tànkam boo ko toppee sa àdduna day baax sa àllaaxira day baax doo tooñ kenn boo xoolee ni maam Cheikh Ibrahima Fall ñoon dox ak tubaab bi ak li sëñ Touba ak li tubaab bi dafa sëñ Touba terewul mu dox ak ñoom si jàmm ñu koy seet si mu indi seet muy fanaani palais maam Cheikh Ibrahima Fall doon fanaani palais si tubaab bi ñoom ñoo ko bind Paul Marty moo ko bind dañ ko doon invité palais moo fay def ay fan si biir tubaab bi ndax li mu leen di jaaxal nit complet la nit ku mat sëkk la waaw mat si àdduna si waaru zahir mat si baatin nit complet nit ku mat la ku koy gis sopp ko ni sëñ Babacar Mbow def si nit noonu la doon def si nit ku koy gis sopp ko ku koy gis respect da lay imposer respect da lay imposer admiration ndax ni muy doxee kooku mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. ngir topp seen chaîne Jazboul Mouride demal Google tapé Jazboul Mouride bësul benn émission mu yóbbu la YouTube ci page bi nga abonné te activer cloche bi ngir am notification saa ñu dugalee suñuy vidéo seen chaîne Jazboul Mouride di ngeen ko amit ci Facebook Instagram Twitter Jazboul Mouride mi ngi ci waar wi